ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Mor kaay paquet bii banque la jóge de Mor kii juróomi million la ci yaayam juróomi million Mor fukki million ci maître Nafissatou Diop notaire bu baax mu baax mi la joxe di Mor fukki million ak juróom 15 millions Mor 20 millions yooyu na moo ko jox magam bi baax jooju Malick ma jot dégg nga yaa man lu baax yaa man lu baax tey di ko def nee na 1 million Alaaji Alassane Mbaye ne 1 million bii mu yor ne nit xameewul nit ci mbedd ne koo gis rek dina tax mu xam ko dafa wax ki ne tuul léegi gan si ci am dogo mi ngi toog ne mati mi bokk ak maane Mbaye ndey ak Baye mi ngi toog ñi bokkal ndey Baye ñu ngi nii toog ne yaay mu baax ma def ne ko léegi doo dem ajaratu ki ne cuun mu baax mi ngi fii te bi fi nekk rek jarul ngay ñëw ne bi nga bi ci Jaafar Nafissatou Diop mii ne ku ne xam ne ne Mor buñ paree Mor la ñuy jox rajo bi ndax Mor mooy xaritu maane ajaratu ndaag Mbay ne Alaaji Alassane nee na yaay yow mooy moom ne Coro Mori Fall magam nga ne waaye bu joxee Nafissatou Diop notaire ki ne Abdou mii nga xam ne ginnaaw yàlla it moo waraloon xamante ni Alaaji Alassane Mbaye nee na moo la jox million muy